da ngay nekk ku fegu ci koo xam ni du saagaate du xaste du jëwaate du rambaat kon yii boo ci fegoo rek da nga mën a nekk koo xam ni borom jëkk ju rafet waaye fi may jeexalee fi may tëjee ñu ko guddi na ba fi war a wax bari nañu moo di ni yàlla day suy xool nit ki bëtu yërmande du xool ci jëmmam melokaanam déedéet du xool ci askanam waaye tamit du xool ci alal ci lan lay xool ci xolam bu rafet bi lay xool xol bu rafet bi nga am yàlla su lay xool ci xol boobu la lay xoolee bëtu yërmande waaye sa melokaan bu rafet yàlla lu ci xool sa askan bu rafet sa askan bu rëy sa askan bu màgg yàlla du ci xoolee dikk yàlla nee na suy xool nit ci xolam bu rafet ba lay xoole ak ay jëfam yu rafet kon yàlla buy xool ci ñun yàlla na nu xoolee suñuy xol yu rafet mu bañ ñoo xoolee ci suñuy melokaan ndax melokaan bu rafet day jeex nit lu ma rafet dana am jamono joo xam ne day ñaaw nit ki lu mu am kàttan jamono dana ñëw kàttanam boobu da koy daal di ñàkk lu mu am alal gis dana ñëw alalam jooju dana ko mujjee ñàkk wala mu bàyyi ko ci ginnaaw waaye xol bu rafet nit ki du ko mës a ñàkk te du ko mën a ñàkk day ànd ak moom ba ilaa yawmi diin ba yawmal qiyaama moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu génnee àddina ñett dana ko gunge alalam dana ko gunge ay mbokkam daañu ko gunge waaye tamit ay jëfam dañu ko gunge ñaari danañu dellu toog kër gi waaye benn bi mooy ànd ak moom ba ci bàmmeelam alalam bi koy gunge su fekkee ne faatu na ñu sàng ko bu pare bu fekkee ni ci sareetam lañ koy yeb wala ci otom lañ koy yeb oto bi wala sareet bi fan lay yem buntu armeel kon alalam foofu lay yem ay mbokkam jàpp ko ci jagale ko ba ci buntu bàmmeelam mbokk yi foofu la ñuy yem ci buntu bàmmeel ay mbokkam foofu la ñuy yem bu dee ay doomam foofu la ñuy yem bu dee ay baayam la foofu lay yem bu dee magam la foofu la ñuy yem léegi nag mu continuer ak lan ak jëfo bu dee bu baax bala alhamdulilah waaye tamit bu fekkee bu bon bala tamit wala ayaasu billah moo tax Sëriñ Saliou Mbacke mu baax moom mu tedd ma nee na nit ki daal ñaari bàmmeel la am bàmmeelu biiram ak bàmmeelu armeelam bàmmeelu biiram bu mu ko yitteel ndax yàlla ko warlu la mu ciy def yàlla ko warlu la mu ciy def yàlla wax ni wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha amul luy dox ci kaw suuf lu dul naa yàlla moo koy garantir bu muy dundee bu muy def ci biiram nee na biiru bàmmeelam na ko yitteel ndax la mu ci deful du ko ci fekk kon biiru bàmmeel na ko yitteel moo di ni nay def lu baax loo xam ni bu duggee ci bàmmeelam lu baax loolu dana ko fekk ci bàmmeelam kon biiru bàmmeel la mu daal na ko yitteel na mu koy yitteel mooy day def lu baax day jaamu yàlla day topp yàlla day liggéey ngir sutural boppam waaye tamit day liggéey ngir suturam ëllëg yawmal qiyaama moo tax yonent bi ne jaamul yàlla ba mel ni ki doo dee waaye tamit liggéeyal ba mel ni ki jaamul yàlla ba mel ni ki suba ngay dee waaye liggéeyal ba mel ni ki doo dee wa'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishun abadan waaye tamit wa'mal li aaxiratika ka annaka ta'iishun gadan kon ma yemale waxtaan bi fii ñaan yàlla mu defal ñu jàmm defal ko mboolem bi nit yàlla may ñu nawet bu baax barkeel may ñu ndox mu bari te sedd assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah dañ ca yéene woon cant Serigne Saliou yàlla tombee ci guddi gi la Serigne Saliou wàcc liggéey
li nga xamante ni bi aju na ci waxtaan lu jëm ci fànn woowule maa ngi koy bàyyee Ibrahima Siis su ko defee moo gën a tooyal xol yi balaa boobu tamit maa ngi sant bu baax di wér sunu doom jooju di bay baax wax dëgg yàlla tooyal na xol yi yokku na lu gëm yàlla ñaar yi de yàlla wax ci alquran ni julit dëgg mooy koo xam ni saa bu ñu tuddee yàlla rek xolam day yëngu te yëngal na sunu xol julit dëgg mooy koo xam ni saa bu ñu jàngee alquran boobu ñuy jàng daf koy yokk gëm yàlla innamal mu'minuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana yàlla nee na julit daal mooy koo xam ne saa bu ñu tuddee yàlla rek xolam day yëngu waaye saa bu ñuy jàngee alquran tamit alquran boobu ñu jàng daf koy yokk gëm yàlla te ñaar yii de mbay baaba def na ko ci ñun yëngal na sunu xol waaye tamit yokku nañ sunu gëm yàlla ci alquranam bu neex ñu fi jàngoon kon yàlla na ko yàlla gën a jàppale yàlla na yàlla gën a yokk xam-xamam waaye tamit yàlla na yàlla gën a yokk suturaam ba nga xamante ni bii lii muy def nii yàlla gën ko mën loo jéggal ko tamit jéggale tamit ay waajuram gën leen a may kàttan biñ koy mën a yore ko tamit kon ñaar yooyu ñoo am solo ci doom yor ko ak yar ko yàlla bu la mayee kàttanoo yor ko ñaanal yàlla mu may la kàttan bi nga koy yare kon yar ak yor mooy lii waajur war a def ci doomam kon loolu na ko yàlla ñaar yooyu daal yàlla na ko yàlla mën loo ñaar yooyu wa ashaabihi wa radiyallahu an jamii xulafaihi wa taabiina bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di baal ñëpp ak di baal ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal te boole ñu ci xaaj wi def jëm déwén ay déwén yu bari ñu fekkee man nag dama bëggoon tuuti rek balaa maa dugg ci waxtaan wi am lu mu yelwaan mbooloo mi sàpp ko muy ñaan boo xam ni dañ koy defal suñu mbokk yu jiitu ñu dale ci ñi nga xamante ne bi tey tudd nañ ñaar ñu ni ñoom la ñu tuddee bis bi maanaam daraja leen ko muy Cheikh Moussa Ciss ak Seydina Ali dañ cee tudd ñooñu waaye boole nañ ci képp koo xam ne ci bis bii daan nga ci def sa yéene te tey nga wuute ko moo xam ci penc mii la wala ci feneen la fu jullit mën a nekk rek ñu boole leen ci loolu dañoo tudd tur yi rek waaye képp koo xam ne sa yéene daan na feeñ ci bis bi ñu ngi ko ciy boole mu boole ci nag keneen ku leen ñetteel tey ci ñaar ñooñu ñuy wax te kii nag ni lislaam bi tàmm def mooy mu yemale góor ak jigéen ci wàllu jaamu yàlla te ñu am fi yàggul rek soxna soo xam ne defe daal feeñal yéenam fii mu jógee fii yàggul ñu boole ko ci muy soxna Ndey Fay ndax bi ma mujjee waxante moom ci demam boobu yóbbaale na bis bi ndax doon nañ ci wax kon yéenam jàppoon na ne dina fi teewatee yàlla suñu borom nag moom rek la programme am wér moo tax ñun xamuñu moom moo xam waaye dem boobu mu dem ak ñi dem ñëpp noonu bëgg ñu ñaanal leen dog boo xam ne ci ñoom lay jëm te ñaankat daa baax ci kan nga koy ñaanal waaye day delluwaat ci yow mu doon njëriñ kon nag maa ngi sàkku ci mbooloo mi ñu def fatiha
jàngal leen ñëpp ci Ixlaas yéene leen ko yéene ko mboolem jullit ñi fañ nekk fële yàlla yërëm leen jéggal leen waaye yàlla fekk leen foofu nga xam ne seen li ñu waroon dundee fii ñu mottalee ko foofu ba rëccu liñ fi nekkee woon nag fële xéewal yu barsax fekk leen foofu ba bu ëllëgee tamit yàlla dugal leen aljanna xàbbal leen fi ñun ñëpp ñun ñii fi ndese di nag yàlla bàyyi ñu fi te balaa ñoo dem fekk mu gërëm ñu ba buñ demee ñun ñëpp yàlla boole ñu dugal ñu aljanna incha allah kon nañ def fatiha ak ñetti Ixlaas ñu yéene leen ko yàlla yéene leen ko yàlla yàlla noonu alhamdulilahi rabbil alamin ñu jéggulu dañuy waxaat rek ni kàddu yi ñuy wax ni yàlla wax ni buñ ko defee woon noonu mooy gën mooy nga waxe ko ci sa làkk bi nga naan mooy gën a yomb ci wàllu communication pour la nga ciy wax maanaam ña lay déglu ñu mën koo déggee nañ ko bëggee waaye nag mën naa am ay ganne fi ñoo xam ne boo ko waxee ci waxin boobu duñ ko mën a yóbbaale kon ñu ngi wax ni nii ñu koy jéemee nii ci baatu kàddu wolof nit ñi nañ jàppale xëy na wolof gi mën naa bañ a mëtale la ciy des ci manquement yi ñu mëttaleen ko seen bopp xam ni jubluwaay bi mooy xëy na mu gënoon leer wax ci sa beneen làkk bu dul sa bës nag yenn saa yi mën na laa yóbbu fenn fi ñuy commencé nag balaa maa yegg ci oustaz mooy cant gii nii niñ ko commencé woon ba fii nii tey buñ ko wàññee ci ay at ren jii mooy ñaar fukkeelu at ñaar fukki at nag bu doon tey la bu doon nit la tey bu juddu woon ba am ñaar fukki at dañuy naan kon nit kooku bu doon góor la wala muy jigéen yëpp mat na ci lépp loo xam ne moom lañu war a mën a jox nit maanaam muy responsabilité kooku mat na doon loolu ku am ñaar fukki at kon cant gi bu amee ñaar fukki at te yàlla diggoon ñu ni ku sant si yokk yàlla ñu sant ba yàlla ñu yokk ba xam ni santoon nañu ci sant boo xam ne ci suñu borom la jëm yàlla nañ ko yàlla defal dëgëral tamit ñi nga xam ni ñoom ñoo ko fi taxawal te bañ ko fi taxawal booba fekk nag dañ leen tuddee woon ay tuut tànk jamono ji nag kenn du leen waxati loolu ndax nekk nañu ay kilifa yu mag ñu ñaan yàlla nag kilifteef boobu yàlla gën koo saxal gën koo jàpp mag ñi nag ak kilifa yi leen doon jàppale tamit yàlla gën leen fee yàggal lépp loo xam ne dugal nañ ko ci bis bi bañ commencé ba tey jii nii yàlla def ko muy xéewal bu dul jeex ci suñu dund adduna gi mu def ko xéewal tamit ci dund barsax buñ demee àllaaxira tamit mu def ko xéewal bi gën a mag nag mooy tàbbal jël yàlla wala ñu alhamdulilahi rabbil alamin xam naa ci foofu mënoon nañ cee waxe lu bëri waaye temps bi dafa xaw a dem ci ginnaaw loolu nag oustaz dañ koy sant bu baax gërëm ndax bu dul woon xataayu temps bi dañuy naan oustaz dafa tënk rek waaye yi mu indi fii tey nii doyoon na sëkk ci bu yemoon foofu fekk bés bi lañ ci bëggoon am na ndax dafa indi jikko mooy jikko ñu rafet jikko ñu rafet nag comme ni mu ko waxee sànq yonent bi dañu jikko ñu rafet amoon na fi waaye dafa desoon nee na ñëwam bi fii yëpp mooy mottali jikko yu rafet yi moo ko indi fii kon saa bu ñu indilee jikko yu rafet fii tey kon indi na li nga xam ni
moom moo taxoon ñu indi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag moom jàngale na ci yu bari yi mu jàngale nag waroon nañ cee mën a dugg xëy na point par point mais temps bi mayewul loolu waaye moom dafa am ndimbal bu mu indi ndimbal loolu nag dama ci defaale ci maanaam lii ma bëgg indi tuuti rek te yokk ko ci maanaam dafay dëggal li mu doon wax nii léegi ni jikko yi moo tax ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tant bii ñu toog nii ci ñun di tax ñu ñëw fi maanaam fañ jàpp ba tant bi am fi tey maanaam ki tuddee boppam ni moom mooy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy liggéeyal ci noo xam ne yonent bi noonu la ko bëggee jikko yooyu da cee am yu bari yoo xam ne moom indil nañu ko ci njàngale ci bind ak ci njàngale ci jëfe ko ba ku ko roy ci loolu rek nga jëlaale jikko yooyu nga daal koy amaale ba ëllëgee fu yonent bi féete nga féete te moom lépp loo xam ne moom daal na ko indi rek looloo ko tax a jóg maanaam yërëm jaam won leen loo xam ne buñ ko jàppee bu ëllëgee ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy bokk fa ñuy nekk ñu indi ci tuuti rek ci taaliqaat yi may indi ci li ma bëgg indi ci sëriñ bi buñ ko waxee ba pare rek da nga xam ni li oustaz indi woon loolu dugaale na ci biir muy loo xam ne ñun ñii ñëpp ndimbal la doon ci ñun maanaam nga am kilifa goo xam ne dafa laa doy ci royukaay wax naa ko léegi ci bind ñu dégg wala ñu jàng ci wax ak ci jëfe te sëñ bi li gën a bari ci li muy santaane da ko doon jëfe moom te yëf yi dafa leer naa ñi ci suñu kanam ci ni ñuy bëgg a nekk nii léegi buñ ci paree ku ci nekk mën na cee jàpp loo xam ni day wax ne kon yëf yi ndeke leer na ni bu leeree nag nga am ci royukaay nga war a topp yoon yooyu bu ëllëgee nga gën a mën a féete fi kilifa nga féete benn mooy ni moom laa wax nii léegi adduna ñaara ci am yàlla bi mu yónnee maanaam bi mu naree ñu ne ñëw ci adduna gii dafa santaane ñaar santaane bi mooy ñuy roy lu baax lu ñuy yóbbu jëm ci suñu borom bi mu ko santaane nag am na ci ñoo xam ne tamit jëmuñu foofu wala gisuñu suñu borom ñuy liggéeyal adduna léegi nag ñu seetlu nag ki xëyoon di liggéeyal adduna ak ki doon liggéey te suñu borom a tax tuuti rek ñu gis résultat ci adduna gi loolu gën ñoo mën a leeralal nan la ñuy war a defati ci bu fekkee ndax dañoo war a jóg te adduna tax ñoo jóg wala ndax dañoo war a jóg te yàlla tax ñoo jóg ndax lii dafa leer ci jëflante ci diggante sëriñ bi ak ñi nga xamante ne bi ñoo gën a adduna benn sëriñ bi daa nekkoon fii maanaam di ñu jéemoo won yoon di ñu won yoon boo xam ne dafay sax ci liggéeyal suñu borom ci adduna bii ñu nekk maanaam bañ a jublu adduna rek waaye jublu suñu borom am ñu fi nekkoon nii dañuy liggéeyal suñu maanaam adduna moo leen tax a liggéey te duñu bàyyi sëriñ bi sax mu liggéey la mu bëgg a liggéey ndax bu boobaa loolu dafay yàq seen liggéey ñëw te biñ ko defee tamit sëriñ bi nangu dem liggéeyal suñu borom ci seen wet ñoom ñu nettali rek tuuti sëñ bi mu fi nekkee la ko yóbbu woon Ndar mooy jéem a liggéeyal yàlla am ñuy gàllankoor loolu ñoom ñu ni dañuy liggéey waaye adduna la ñuy liggéeyal te kale di liggéeyal yàlla daf leen di yàqal tooñu leen waxu leen lu bon maanaam xoolu leen sax waaye ñu ni ko comme lii ngay samp nii bu sampoo ñun loolu du ñu arrangé kon danañ la indil loo xam ni bu boobaa di nga xam ni ñun ñoo am doole adduna dinañ la mën a dindil lii te li nga bëgg doo ko am boobu sëriñ bi muy dem Ndar ci nettali bu ndaw rek bi ñuy dem Ndar Touba juróom-ñaari at la am sëriñ bi ci santi Touba juróom-ñaari at la am sëriñ ba deme ko Ndar ci woote gouverneur bi sëñ ba demee Ndar fekk Ndar mooy capital
te Ndar amoon na 100 ans wala téeméeri at ak lu topp Touba juróom-ñaari at la sëñ ba dem Ndar liggéeyal suñu borom Ndar nee na liggéeyal suñu borom waaye mu gëmoon ni moom Ndar sëñ bi li mu dëkk dindi mooy loolu maanaam mu wax ko ni Ndar bii nga naan yaa ko moom de yaa ko moom a bokk borom yaa ko Ndar yéen a bokk borom pour tënk rek waa ji gëmoon na ni moom mooy borom Ndar sëñ bi jàpp bi mu jàpp yàlla ak nga xam ni wóolu gi mu ko wóolu di nar koo liggéeyal tax na mu ni waa ji mu ni ñii ni Ndar bi ngeen di wax ni yéen a ko moom moomu leen waaye Ndar yéen a bokk borom mu wone fa lu tax muy féete suñu borom mooy julli fa ñaari rakka kon li may wax ni lii dafay tontu li oustaz doon wax nii léegi parce que nee na nit ki balaa moo am jikku ji rafet dafay nekk aadi maanaam jaamukatu yàlla kon sëriñ bi ci kanamu waa Ndar ci julli joo xam ni du farat mu julli fa ñaari rakka won leen ni am naa kilifa waaye du yéen ñaari rakka yoo xam ni sëriñ bi julli woo ko yàkkamti ko ndax ñaari saar yi gën a gudd ci alquran la tari ci ñaari rakka yi muy suratul baqara ak suratul ali imran julli ji nee nañ daanaka ñaari rakka yooyu dem na ci lu mat ñeent fukki minute ak juróom ak lu topp ci julli ñaari rakka yoo xam ne rek won ñii ni lii may def nii moom laa xam man kii mooy sama kilif mais kilifteef bi ngeen di woote man bokk ma ci waaye biñ demee tuuti ba loolu passé ba sëñ bi dem ba ñibbisiwaat pour gàttal rek Ndar mi ñu ni woon mooy capital te ña fa nekkoon doon liggéeyal àdduna léegi nag ñooñu boo leen toppante jéem a xam seen tur wala jéem a xam fu ñu mujj doo ci dégg ci kenn waaye Serigne Touba mi doon liggéeyal suñu borom ñu xool te Ndar ak Touba ban moo ci gën a nekk capital Ndar ak Touba tey te boo fekk kat Touba juróom-ñaari at la am waaye tey jii ñu nekk nii pour xam ndax liggéeyal yàlla wala liggéeyal adduna ban moo ci gën ñu xool tey Ndar ak Touba ban moo ci gën a nekk capital te loolu yëpp li ko maye mooy sëriñ bi dafa xool woon adduna di liggéeyal àllaaxira demagul sax yàlla fay ko ci adduna bi
boo amee saaf moom ay nitam ñooy wàññeeku dem fekk Serigne Touba benn bi loolu la mais beneen bi ëpp na loolu parce que dafa jàpp ne Serigne Touba mii ni muy def ak tubaab bi ak ni mu mënee dëgëranteeg moom bu fi nekkee moom daf may wàll tubaab bi bu ko li mu ko nar a def sax xanaa dina ma ci defaale moo tax tamit mu ne woon Serigne Touba Jolof xañuñu ci waaye lan moo mujjee am moom Serigne Touba lu doon liggéeyal suñu borom tubaab bi ni jàppale ko te moom nanguwul loola nee na kenn jàpp day liggéey yóbbu ko géej mu nekk Gabon Serigne bi ba mu fa nekkee Samba Law bi ñii nga xam ne tamit da doon liggéeyal boppam di liggéey ci àdduna yàlla def tubaab bi jàppale ko yóbbu ko Gabon pexe yi ñu doon jéem ci Serigne bi ñu jéem ci lu bari sottewul am benn capitaine laa wax mu nekk ci bateau dem ci biir géej ga mu gis fa loo xam ne pour moom loolu solution la ci pexe yi ñuy wut ci Serigne Touba mu dem fa la ni leen am naa dégg naa seen coono ak Serigne bi duñ ko wax Serigne bi sax ki ngeen am fii waaye man am naa ci solution bi mooy man damaa jóge géej léegi maa ngi nii door a tees mais dama faa gis île boo xam ne maanaam bu marée basse amee ci lay feeñ maanaam géej gi bu feree ci la montagne boobu di feeñ waaye géej gi bu feesee day mëdd montagne bi kenn du ko gis ñu ne kon solution bi mooy jox leen ma ko ma yóbbul leen ko foofu bu ma ko bu géej gi feree ma teg ko foofu léegi nag buñ demee bu géej gi maanaam feesee rek ñun ñëpp suñ coono wàcc liñ bëggoon day daal leen yàlla def nag comme Serigne Touba yàlla loolu liggéey Samba Law bi doon liggéey àdduna ñu booleeg Serigne Touba ak Samba Law bi yóbbu ci montagne boobu ñu naan doju muy réer waaye baaxaayu Serigne Touba balaa Samba Law mu dem fa fekk fa ay yax mu ne yax yi doomu aadama te xam naa ñii amuñu chance kenn mus leen a ñaanal mu ne Samba Law bi na ko jàppale mu dajale leen mu jullee leen ñaanal leen Serigne Touba nga xam ne ñii kat moom xamu leen ay yax rek la fekk waaye yërëm gi mu yërëm nit doomu aadama rek la wax tax na bu sañoon tey ñëpp dañuy baax waaye ñëpp dañuy tàbbi aljanna ñii sax mu fekk fii bëgg na leen a sauver pour wan ni liggéeyul àdduna alaaxira lay liggéey kon ñëpp la bëgg a boole yërmande boobu nga xam ne yàlla moom la wàcce woon ci yonante bi looloo tax tamit moom mu nekk xaadimu rasul mu bëgg a roy loolu ci yonante bi ba fépp fu mu fekk fu ñu war a yëm rek mu jëm laa yëm waxooguma Samba Law mu maanaam mu ñaanal ñi fii ndax yàlla def leen yëg moom kon xam nga kii pourtant am na temps et pourtant moom bakkanam la ñuy jéem a jot pour ñu indi ko foofu Serigne Touba dégg naa foofu jour boobu lu yéeme fa am li yéeme li mooy bateau bi ko indi ñu wàccee ko foofu ñu dem mu xam ne fii lii moo fi nar a am mu jël der bi mu jullee mu ni Samba Law bi kaay ci suma der bi ñun ñaar ñu bokk der Samba Law bi xam na ni adduna la doon liggéeyee bu doon ku ko war a jàppale bàyyi na leen Jolof ñëwatuñ foofu xamul yàlla ay dag ak yooyu la doon xam dak newatu ko dara nekk ko kon xam na ni moom ndimbalam moom li mu si yaakaar na amatu sëriñ bi woo ko ci derem mu nangu sëriñ bi ni ko pourtant Samba Jolof a gënoon a yaatu de waxoon nga ne maak yow xajuñu Jolof pourtant yaa ngi bëgg nangu tey ñu topp sama der mu ne ko sëñ bi ak fàttali ku baax moom la sëñ bi doon wax sànq dana jikko ju rafet balaa nga ko mën a am rek nga mën a am dépassement ngay def maanaam ngay jéggale ci boo jekkoo sëriñ bi mu jekkoo su fekkente ne woon tey boppam rek lay lijjanti mën na am Samba Law bi la fay bàyyi waaye mu ne Samba nag bul gis lii xew muural say bët bul gis lii xew parce que dafa am lu nar a xew te lii moom maanaam xar baax la daawul aade woo di am parce que sëñ bi kat der bi moo ko nar a jëlee foofu mu ne Samba Law bi bul xool lii am Samba Law bi comme moom ni am na lu yéeme waaye am na lu mu bëgg a nettali dégg naa tuuti rek mu ubbi benn bët bi pour gis bët ba fa la jaaree yàq waaye sëriñ bi li gën a yéeme rek mooy ba loola xewee te ñu war a jóge ci île ba sëriñ bi kon mënoon naa ñibbi li ko yóbbuwaat camp
sëriñ bi bu ñibbisi woon Sénégal kon mënoon na ko lan moo tax ñëwul Sénégal parce que dafa si ñeente woon ak suñu borom ay natt yu ñu ko war a teg pour mu mën a am li muy am moo tax mu delluwaat temps toogaat bato di ko yóbboo ñëwagul kooku ñëw ni ba aayi naa ko ñu ne ko kooku moo la jiitu fii fa nga bàyyi woon fële ñëw na fii te xamuñu lu ko indi kon fii may wax ni liggéeyal suñu borom kese Serigne Touba borom bi kese la wóolu moo tax lu mën a dal ci koom rek moom dafay jàpp ni yàlla dana ko ci génne wala même bu bakkanam doon des foofu day xam ne loolu moo nekk suñu borom moo tax musul am loo xam ni moom lay yëg ni fii dama war a ragal ba ni sëñ tubaab bi lii laa bëgg wala lii laa bañ léppam mu jox ko suñu borom kon fii tamit sëriñ bi wanewaat na ni ñaar ñiy liggéey adduna ak kii liggéey àllaaxira ñoom mosuñoo yem résultat bi saa yu ñëwee rek ka féete woon ak suñu borom moom mooy féete ko kon génne na Samba Laobé maanaam te fayontewul ak moom te pourtant ne woon na ko jox ko gën a yaatu nga ne woon maag yow xañe ni ci la tey sama dar bii lañ nar a toog kon benn ngi noonu wala ñaar ngi noonu ci ñaar kuy liggéeyal adduna ak kuy liggéeyal àllaaxira ci Gabon boobu ñu nekk ba léegi ci année 1900 net fekk Serigne Ba léegi ci Sénégal gii am benn kilifa goo xam ne wala ñu tuddee ko kilifa mu doon liggéeyal adduna jéem ci bëgg adduna kese ba dugg ci loo xam ne sax ba mu ciy dugg ba mu ko bëggee tubaab bi dañ ne woon duñ ko jox parce que li tax tubaab bi dañ jàppoon ne loolu yëfi teraanga te teraanga jooju buñ koy am na ko nit ku weex di am waaye nit ku ñuul bu mu ci dugg muy affaire franc-maçon fekk ki may wax nii buñ ko waxee ci dëkk bi ñëpp koy xam muy Blaise Diagne wër topp tubaab bi pour ñu initier ko ci affaire franc-maçon ba ci 1900 ci la ko am mais 1900 boobu dafa dem fekki toog sëñ ba maanaam Gabon di ko maanaam mu bëgg sëñ bi ñaanal sëñ bi mu ñëwee te fekk xamoon na ay mbiram yëf yi ni ko mu ne ko waa kii Blaise la wala Iblis xoolal turu Blaise benn alif rek nga ci yokk mu doon Iblis ndax ni Blaise changé bay wut adduna bay dugg ci affaire franc-maçonnerie mu ne ko ndax Blaise la wala Iblis yi ndax affaire franc-maçonnerie tey mi ngi nii tey bu doon temps bi xëy na gudd na kon ñu dugg ci mais dara gën a koo nekk yëfi dof te pourtant ñi nga ka adduna tey ñoo ko yor ñan leen waaw léegi te woote woon daal Samba Laobé ba léegi Blaise Diagne nii tey jii nii kan mooy dégg gàmmu Samba Laobé gàmmu Samba Laobé fu mu am Blaise nag Serigne Touba nag kenn xamul gàmmu yi parce que Serigne Touba ci jëmmi boppam ak ñeneen ñi ba ku ci gën a ndaw sax ñu ngay gàmmu te gàmmu gi yëpp mi ngi commencé ci gàmmu Serigne Touba xanaa kon yëfi leer na loolu ci àdduna fii la de léegi nag leneen li mooy Samba Laobé xanaa kon Serigne Touba fii la ko commencé ramm loolu du ramm parce que bu ko fa bàyyi woon ko du def lan moo tax Serigne Touba mën a ramm fii te mënut a ramm fële ramm bii leerul bu àdduna bii Samba Laobé Serigne bi mënoon na ko faa bàyyi dafa dafay des parce que amatul benn pexe Serigne Touba ramm Samba Laobé delloo ko ci jéeri ji waa léegi te yàlla nii nit ku ma liggéeyal ba liggéey bi tollu fenn fi bu doon dama laaj ay point bu may wut 100 mu wut 1000 dinaa ko ne ñi manqué lee kay mëtali leen ñu dem dugg aljanna kon sëriñ bi su fekkente ni fii la commencé ram ku weddi ram moom ëllëg kon nag yow la te du sëriñ bi kese de ñun ñii ñëpp ci góorgóorlu bu ëllëgee nga ram kon am na ci débat yoo xam ne sax mën naa bañ a soy si yàlla daa baax mu ni boo ko jubloo di def ak moom mu baax ci yow ba jàppale la ci koo xam ne xëy na sa mbokk la wala sa leneen la mu ne la kële dafa waroon a ñëw manqué leen mënul dem comme da ngaa bëri la ba kii gërëm bi ma la gërëm du yow kese laay dugal aljanna waaye tànnal ci ñi ñoo bëgg ma bàyyi la nga dugalaale leen ñoom aljanna kon am na ci bëri yoo xam ni ñu ngi fii tey mën na am ñuy dindi loolu di ko ci waaye boo demoon tey alquran wax na lépp ci wàllu ram lépp ni maanaam ku def lu baax ba tollu fenn fi
yàlla na dina la dugal aljanna waaye du yem ci dugal la aljanna parce que dalay fayaale loo xam ni maanaam comme sa dangaa bari mu wàññi si yu bari yooyu wala mu ordonné nga jox keneen kooku dem aljanna kon ràmm war nañ koo mën a nangu te suñu borom moo ko wax yii nag boo ko doon compter tey du jeex sëriñ bi li mu dem di liggéeyal suñu borom léegi ci adduna bii yàlla fayal ko ci adduna bii balaa moo dem kenn xamul nu mu toll yi mu amoon guddi yi mu amoon Dakar nga xam ni dafa dem ba yëf yi metti tar ba kenn xamul lu mu doon nee na keroog yaay Maam Jaara fekk na ko soxna Maam Jaara fekk na ko foofu keroog diggante yaay ak doomam ndax taraayu ndax la fa xew lan la ko yàlla fayete jumaa joo xam ne ma nga Dakar fu waay toll di ko fa gis loolu mooy liggéey suñu borom kon liggéeyal suñu borom fay gi day commencé fii jëm fële kon yëf yi leer na lii nag bu leeree ci ñun ay exemple lañ ci war a jël ñu xam ne kon ni sëñ ba defoon bu ñuy askanale suñu bopp ci sëñ bi dañoo war a defee noonu tamit yëf yi commencé leer fi di jëm fële yàlla ñu ko yàlla def ndax ba mu amee daf cee jàngalewaat leneen mooy ki nga xamante ne ni moo fi nekkal sëñ bi tey ñu war a ubbi jumaa ji mu jàngalaale tamit ni diine ji ñi fi nekk bokk bu fekkee ay ci wàllu ihsaan la ñuy wuutee maanaam ci tariqa xëy naan kii laa bokk xëy naan fële naa bokk bu boobaa tamit ñu ni jàkk jumaa ji bañ koy ubbi buñ ko ubbee ba pare xadratul jumaa lañ ciy def te xadratul jumaa xam nañ ni murit maanaam ci tariqaam xadratul jumaa bokk ci waaye bëgg a won nit ñi ni tiijaan ak murit benn la ba ñu ubbee yëpp yi dañoo indi xadratul jumaa mu am waaye malheureusement suñuy communication dafa raté nit ñi ñu ngi doon focaliser wu ci ni Ablaye Wade ak Macky Sall jubóo ni ñu raté lépp parce que la gënoon ñu waroon tee kii mooy wane ni murit ak tijaan ña nekk ci kaw yëpp jàpp nañ ne benn ñu wax ñu waa campagne waa suuf ñu ne ñëpp affaire yi benn la jarul ñuy nekk fii du xurba ci Alaaji Maalik ci Serigne Touba parce que kii lu mu wax rek waxal na ko kële lu mu wax waxal na ko kii parce que ñoom ñoo bokk patron muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te boo dégloo seeni wax ñoom noonu lañ parce que kii day tagg Serigne bi wax ko lu rëy kële tagg ko wax ko lu rëy dañuy jàpp Serigne Touba Alaaji Maalik kañ lañu wax yonent bi ni yow yaay doon yonent mujj jamono muy boobu fekk aadama maanaam amagul ruux ma nga ba mu nekkee ci ban wa allama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna almaai wa tiini alal maai waaw kii mokkale tey xanaa benn lañ kii ni laqad maana man danna anna almuqaffa yuxaaki walidan qad mada aw sayuudi nee na boo seetee ku waxul dëgg mooy koo xam ne jàpp na ku mel ni Muhammad mës na fee am balaa moo ñëw wala mës na fee am bi mu fi nekkee wala dana fi ami ci kanam nee na ku la wax loolu rek jàppal ne kooku waxul dëgg laqad maana man danna anna al muqaffa yuxaaki walidan qad mada aw sayuudi kon yii ay njàngale la kon murit ak tijaan buñ tàbbal suñu bopp ci ni kii moo def nii kali moo def yonente yàlla moo leen yónni ba pare ñu ne yemuñu yonente yàlla moo leen yónni sax nee na yemuñu kon yëf yi te yii nag may wax nii buñ ko doon compter tey fii ba xaw ma kañ dañ koy compter ba adduna bi jeex du tax mu jeex exemple yi ñu am ci kuy liggéeyal adduna ak kuy liggéeyal àllaaxira résultat bu gaaw bi am ubbi xew nee naa leen léegi nii sàmbalaw bi xam naa ku ko doon wërte koo xam ne daa bokk ak moom sax kon nga gis ko même ku bokk ak moom sax mën naa am muy nëbb ci kii waxuma la nag ñu naan moom la ñuy màggali tey wala moom la ñuy def kon jublu suñu borom rekk wóor te am nañu royukaay kon yàlla ñu yàlla jàppale ñu jublu suñu borom ndax ndam laa ngi foofu lii nag yemul ci sëñ bi rek mu di ko jàngale
jàngale bi dafa ñëw ba ay xalifaam yépp di ko jàngale te jàngale bi yenn saa yi du doon jàngale bind wala di jàngale wax kese dañ koy jàngale ba ci jëf. sëñ bi wax na ko léegi nee na jikko bu baax jikko bu rafet bokk na ci maanaam mën a jàppale wala nga fexe ba génnee nay ci sa bopp yàlla dañ nit ñi maanaam dañ leen a bind yenn saa yi ñu mooñee leen ak nay bañ a mën a joxe léegi nag yàlla jàngal ci jullit ñi ni ku fexe ba réussir génnee sa bopp ci nay boobu rek sa affaire baax na loolu bokk ci li Sëriñ Tuubaa di yar ay njabootam mën a joxe wa man yuuqa suhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun Sëriñ Tuubaa yar ay njabootam ba ñaari joxe yii nga xam ne bu nekk dafa am njariñ mooy joxe ci alal ak joxe ci lekk parce que yàlla dafa wax ni daa am ñuy nar a dem safara ñu laaj leen waaw lu tax ngeen war a dem safara bi mu ne ñoom daaw ñu benn kenn yëguñu woon ko xiif seen yoon nekk ci sëriñ bi jàngal ay njabootam ba ñu maanaam mën a bernde mën a joxe ba loolu ñépp xàmmee leen ko kon kii nii bu fekkente ne sëñ bi def leen loolu ci jikko yi la moo tax ma ne sànq tax yaqaat yi buñ nekkee ci lii jikko yëpp day ñëwaat kon Sëriñ Tuubaa yombalal nañu jikko yi oustaz doon wax nii léegi jikko yooyu yëpp da koo dajale te dajale bi rek maanaam waxul ni nañ def nii rek te moom mu toog bañ ko woon kon nuru naak yonante bi foofu ca la ko yonante bi doon jàngal kon Sëriñ Tuubaa ak kilifa yi nga xamante ni bi ñoo yem ni moom yëpp ñoom ñëpp jàngal lañu loo xam ne buñ ci toppee ñun ñooy jàll bokk ak ñoom ëllëg ba lépp koo xam ne yàqkat la ci àdduna du mën ci ñun daal kon yàlla nañu yàlla defal loolu te kat jikko ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bu ñu demee ba yowmal xiyaam ëllëg lu ko gën a diis ci poids bariwul wala amul sax maanaam fu ñuy def suñu baax yi bu jikko bu rafet nekkee foofu buñ ko tegee rek yëf yu baax yi daal di dem suuf léegi kon jikko ju rafet te foofu buñ lay peese yu baax yi bu ëppee rek aljana taxaw na nee na nag jikko ju baax bokk na ci yi fa gën a mën a diisal balance kon yàlla nañu yàlla may jikko ju baax yàlla nañu yàlla may jikko ju temps bi nag moo xaw a kii waaye nag tuuti rek dana am luñ ci def parce que jàngkatu xasida yi dañuy tàmm suñu jàngee ci xasida yi sëriñ bi ba pare ñu dem defal ñu zikkar ci Maam Cheikh loolu nag dañ ciy laal tuuti muy nekk suñu zikkar Maam Cheikh nag dafa jëloon kàddu goo xam ne benn baat boo xam ne baat boobu yàlla baat yëpp baat boobu ko dàq mooy laa ilaha illallah baatu laa ilaha illallah Maam Cheikh moom la jël Maam Cheikh nag waaye ñun de war nañoo jàng Maam Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall war nañu koo jàng de te bu ñu jàngoon Maam Cheikh Ibrahima Fall ba xam Maam Cheikh Ibrahima Fall kan la kon bu ñuy tax Cheikh Ibrahima Fall ku ñu gis daf ñuy bëgg waaye du ñu bàyyi Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wuuteeg ñu bari ñu wuyu ji sëñ parce que am na ci ñoo xam ne dëkk ak sëñ bi moo tax ñu bokk ñu maanaam ñu wuyu ci dañoo dëkk ak moom xam ko ci dëkkaale am na ci ñoo xam ne dañoo bokk ak moom am na ci ñoo xam ne dañoo dëkk am na ci ñoo xam ne mais Maam Cheikh lii waxkat bi moo ko taalif nee na moom moo ko waxal boppam nee na ba muy xibaar ak njébbaloo moo ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba la moom raasi ko jox ko say pexe Bamba rek la ko ñaari moom yooyu nag war nañ koo leeral de Maam Cheikh nee na Bamba yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba la moom kon Maam Cheikh dañ dem ba dafay mel ni dañuy génne Maam Cheikh ci affaire yàlla ba dañuy mel ni moom Serigne Touba rek am na fa mais lii leer na yàlla mi ko moom moo ko jox charge ni ko yow Bamba ngay liggéey xamul sax Bamba bi mooy kan mu jóg di ko seeti moo tax mu wuteeg ñu bari ñoo xam ne dañ koo dégg ba pare door a dem foofu comme Bamba la ñuy wax am benn Bamba bu mu dégg dem ba foofu ba commencé liggéeyal Bamba boobu am ñaar ñuy romb rek mu ne ah ñaar ñii de kamay seet maanaam mi ngi may xeeñ ci ñaar ñi Maam Cheikh Ibrahima Fall
kamay seet mi ngi may xeeñ ci ñaar ñooñu di dellu fekk sëriñ bi yónneewul leen kër googu ñuy dellu rek maam Cheikh ni leen naa leen topp gi nag mooy ñoom dañoo am ay dañoo am mbir ci loolu parce que problème bi ñu am mooy kii ni lañ nar a topp nii ñoom ñaar bu ñu leen boole woon kiyee leen ëpp ci taxawaay maam Cheikh nee nañu 2m10 wala 2m20 ba pare tool nu ko neex nar leen topp te ñoom xamuñu topp gi sax nag li tax mu gën a kii mooy da leen a topp ba pare ñëw di def yoo xam ni ñoom xamuñu buñ demee ba toog fenn di noppalu mu yëg ci kaw garab rek daanu ci suuf ni leen addiyee kamay seet te gisoo ñoom ñaar ñi naan ay ñun de yëpp nañ ci parce que koo xam ne ay nit rek ñoo ko romb est-ce que loolu ñun mën nañ bu doon tey di dañ nit balaa nit nekk sëriñ nit na la romb rek mu xeeñ la nang kon ñu bëri tey seen sëriñ dana wàññeeku waaye nag loolu terewul nit nekk sëriñ maam Cheikh kay la yàlla defal loo xam ne ma nga ca moom te nekkul ci ñun ci lu bëri maam Cheikh moom ci kanamu Serigne Touba lii nga xam ni moom moo am ci taalibe murit tey ak taalibe ak yar ak toppe maam Cheikh Ibrahima moo ko jàngale foofu ba mu fay dem kat yorul woon turu Ibrahima yàpp xànc Fall la tuddoon sëriñ bi moo ko ne Ibrahima Fall mu dem ci kër sëriñ ba mel ni jàngul dara ci alxuraan wala leneen parce que dañ ko ni Bamba ngay raasi ba gis ko jox ko say pexe amatuloo pexe moom léppam sëriñ bi la bañ ko waxee loolu léegi nag loolu am na yu bari lu ma indi waaye dañuy xam ne maam Cheikh da doon firi alxuraan ci kanamu sëriñ bi parce que kat alxuraan moo ñu ku nekk kilifa da ngay def sa bopp wàccee sa bopp bañ a yëkkatiku te alxuraan moo ko yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli fekk na nit ñam fa fekk doon nañu mel ak sëriñ bi noo xam ni maam Cheikh jàppatul ni sëriñ bi kenn dina mel ak moom lii à part bu mu fa ñëwee kon maam Cheikh alxuraan la doon firi joo xam ne tariwu ko mais da ko doon jëfe ci kanam son yéen sëriñ bi sallallahu sëriñ bi radiyallahu taala yàlla nañu inna alladina yagudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu ala qulubihim littaqu léegi nag résultat mooy lahum magfira wa ajrun adim kon maam Cheikh bu doon buy def lii ci kanamu sëriñ bi maa ngi ñuy firi alxuraan beneen bi maam Cheikh di wax ci wolof loo xam ne baatu alxuraan la muy jëf jël li ma doon wax sànq ñaari yi ñu doon wax sànq yëpp loolu moo ci am jëf jël jëf bu dee baax bu dee yaa jëf lu baax yaa koy jël bu dee da ngaa jëf safaan yaa koy jël mais loolu ci sa kaw lay tegu te alxuraan moo ko wax man amila saalihan fa li nafsi waaye wa man asaa fa alayha kon kii dafa jël alxuraan di ko jëfe te alxuraan ku ko jël di ko jëfe léegi nag kooku kay moom nga diwal alxuraan adduna nag ñaar da ci am ci sariya ak xaqiqa yàlla daf ñoo jàngal sariya wax ñu tamit ne xaqiqa am na yàlla nee na lépp lu leen jaaxal ci alxuraan lépp lu leen jaaxal rek dem leen ci alxuraan firi naa fa loolu wa laqad darabna linnaasi fi hada alqurani min kulli masali laa kon maam Cheikh Ibrahima Fall suñu réeree sax buñ demee alquran ku ci nekk mën nga koo fekk ci benn ruq bu ne waaye buñ demee ci alquran dañ ko ciy fekk te lii ku jàng suratul Kahf jàng histoire Moussa ak Xadir su fekkee maam Cheikh Ibrahima Fall da lay réeroon mënoo koo xam lépp sax waaye boo demee foofu di nga fa fekk maam Cheikh Ibrahima parce que histoire boobu mooy Moussa dem commencement ba mooy Moussa ni is qaala Moussa li fataahu laa abruha xatta abluga majmaa al-bahrayn aw amdi huqaba fa la histoire ba commencé fa muy jeexee mooy ba ko Xadir ne maanaam dalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra parce que Moussa yonente la mais Xadir da doon jëfee loo xam ne Moussa mii doon yonente sax xamu
parce que Moussa yonente la may Xadir da doon jëfe loo xam ni du sariya xaqiqa la kon xaqiqa am na xaqiqa woobu nag yàlla du ko def loi sariya lay def loi mais xaqiqa am na ñu ko am boo ko weddi parce que Xadir te Xadir bii kat ñi naan yonente la ñi naan du yonente Sëriñ Tuubaa de adi Alaaji Malick bi muy compté yonente adi Alaaji Malick adi Alaaji Malick yàlla alhamdulilah Xadir di dundee xaqiqa Moussa di dundee sharia mënuñoo ànd parce que li Xadir di dundee sharia da koy bañ te li Xadir di dundee moom exception la da koo am ci biiram te yàlla moo ni Moussa demal jàngi parce que Moussa yàlla da ko may xam-xam bañ naan ko xam naa sëñ bi yow kenn raw la mu naan waaw man day sant yàlla bu baax yàlla ni ko kay am na ñu la raw de demal jàngi waay ndeka xam-xam dafa bëri te wuute yàlla nee na nag fawqa kulli zi ilmin alim borom xam-xam buy baax ko xamul suñu jëm parce que yàlla moo ni ku am xam-xam ku ne am na ku la féete kaw kon yàlla modestie la santaane parce que moom mooy maye xam-xam te nee na tuuti la ci wa maa utiitum min ilmi illa qalil xam-xam bi ngeen di damoo bi nekk ci adduna yi yëpp li muy rëy ci yéen yëpp tuuti laa leen jox kon yàlla mi joxe tuuti yow bo nga am ci tuuti loolu nga am ci lu tuuti di bàkku xamoo fi nga jëm kon xaqiqa am na waaye xaqiqa nag du loi xaqiqa am na waaye xaqiqa du loi xaqiqa yatu Moussa yat boobu Moussa yoroon te def ci yu bëri bokk na ci ñett mu sànni ko mu doon jàng est-ce que buñ ñu ko santoon te ñu ni balaa kenn judd na jël yat sànni ko mu doon jàng kon julli du gaaw de dóor na yat bi ci montagne maanaam ci xeer mu génnee ndox fekk waa bani Israël mag waa bani Israël képp ñoom ñëpp ñu am ndox ci maanaam fukki giir ak ñaar yi daan ànd bu ci bi mu ko dóoree mu nekk fukki suuf ku ci nekk naan ba mu demee ba Firawna yëg boppam yaakaar ni moom moo toll nu ne ba wax na ñaari wax nee na dëkk naa wax maa alimtu lakum min ilahin xayri yéen waa Égypte yàlla bu dul man xamaluma leen dem na ba yàgg mën leen sax ana rabbukumul aala su ngeen amee yàlla tamit man maay compte man maay dugal yàlla nee na fa axadahu llahu nakaala al axirati wal uula yàlla nee na ñaari wax yi moo tax ma jàpp Firawna nag lan moo ko labal mooy yatu Moussa boobu Moussa dem ba sës ci géej moo ko waa Israël Firawna ñu yëg ne Firawna ngi ñëw ñi àndoon ak Moussa nag am na ci ñoo xam ne ànd nañu ak Moussa ci xeet rek waaye bokk ñu gëm-gëm ñu naan voilà waxoon nañ leen lu ñu bañ a génn ñu ngi nii génn nañu Firawna danañu dab te danañu duma ñun suñu yëgoon lii kay nekk Égypte rek ñu nekk ay jaam foofu Moussa ni leen li ngeen wax baaxul kalla inna ma'iya rabbi sa yahdi yàlla nee na fa awhaynaa ila Moussa an adrib bi asaaka al bahra fanfalaqa gis nga loolu tey kenn xamul ban kii tey alquran ak yàlla nee na Moussa yàlla dafa ne jëlal sa yet bi sës ngeen ci ndox mi door ko ci géej gi génnaat fukki yoon ak ñaar fa kaana kullu firqin kat tawdil azim bis boobu boo ñëwee li musul am moo am yoon yi buñ daggee ndox mi dafa créé wu nekk ay montagne ci fukki yoon ak ñaar yooyu Moussa bi mu rawalee boppam ak waa Israël bay dem fële dafa bëggoon a delloo kii bi yàlla ni ko déedéet watrukil bahra rahwan bàyyi géej gi dama ko soxla parce que Firawna mi doon ngandulu di wut arme yaakaar ne arme moo koy génne yàlla ni ko bàyyi ko mu ñëw Firawna nag bi mu ñëwee seen waa bani Israël jàll ak ni mu tolloog arme mu ni léegi mu dugg rek géej gi te Firawna yem fa ba tey yatu Moussa moo ko ci génne yat boobu nag xaqiqa la yat boobu du sariya yat boobu est-ce que amul ci yu bëri yoo xam ne yàlla doon na ko jox yonente yi yooyu nag ay sariya ay xaqiqa waaye ñun juróomi yonente yi yàlla yónni ñu nekk ulul azmi
yàlla boole na leen ci benn aaya ni leen ñii ñëpp sharia laa leen digal muy yonent yàlla Nuux yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Moussa yonent yàlla Isa ak yonent yàlla Muhammad ñii ñooy ulul azmi yàlla nee na leen sharia laa leen maanaam sant pour ngeen dundee kon xaqiqa am na xaqiqa am na léegi nag loolu li tax ñu war a wax ni maam Cheikh la newoon ci moom mën nañ koo bàyyeeg loolu mooy Serigne Touba mi nga xam ni yàlla da ko ni jox ko say pexe Serigne Touba ba moo nangu maam Cheikh ci moom te Serigne Touba kenn xamul muy nangu loo xam ne xëy na jógewul ci suñu borom bu nangulee maam Cheikh fekk na kon lii ci suñu borom la jóge te loolu rek waroon nañoo doy ñu jàppani maam Cheikh maanaam li mu nekkee du loo xam ni ci moom rek la jóge waaye sëriñ ba nangu na ci yooyu bokk na ci ñu ni sëñ Fallu dafa gane jamono sëñ bi am lu mu ci wax mu ni kii de am naa ci moom yaakaar boo xam ni maam Cheikh dem ca fa ñu teg sëñ ba fekk mu nekk ci laltaay ci ni ma ko waxee ngeen jéggal mu ne ko bul ma fàtte sëñ Fallu de fekk mu ngi nekk dooru nekk kuy dooru gane si àdduna mu fekk ko foofu déy ko nanka mu ne ko bul ma fàtte pour bëgg a wax rek maam Cheikh mooy kan léegi maam Cheikh jóge fi sëñ Touba dem maam Cheikh jóge na fi ba ñu defar Touba ba taxaw jumaa ji taxaw sëñ Fallu jël jumaa ja maanaam soror ba gën a mag mu ne ko soror bi maam Cheikh Ibrahima Fall la ko te xoolal bañ koy wax ni bul ma fàtte kañ la woon ma daaneel fii doy na lii may bëgg a wax nii rek doy na ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu xam mooy kan comme liy xew ci kër yi rek kër boo dem am na fa ci penc yi léeg-léeg nag ñu ëppalante ay ndimbal benn kilifa mën a gaaw a wax waa këram dégg ko waaye kër boo dem fi mu nekk nii yu sew sewaan yooyu ak waxante yu ndaw yooyu am na ci nettali bi lañ ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak beneen Ibrahima mooy Ibrahima Fall mooy maam Thierno dañoo am ay wax yu sew dafa am benn wax bu ndaw daal bu dox seen diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko boo ma moytu dinaa la sonn wax ja ci dem bay dem ci sëñ ba wóolu leen ñu wax ci kanamu sëñ bi ni maam Thierno Ibrahima Fall Ibrahima Fall mi xajul ci ay yeer Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall xajul ci ay yeer mooy kii ñu naan jàngul deful dara ci la ñuy wax waaye sëñ bi jox ko garaatu ni kii xajul ci ay yeer warul song kenn waaye mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko Thierno mii ku ko song man nga koy fekk xanaa wax ji asalaamaaleykum wa rahmatulah ay dégg bu baax waaw jërëjëf Ciss man de xaw ma ndax fan lañ man lay bu ma soxla sax njàng doom ak sëñ Bamba dañ maa xamul ne barki Sëriñ Tuubaa jamono yow la Sëriñ Tuubaa wax Sëriñ Tuubaa moom ma gënal ay njàng ndax li tax nit ki da ngay xam fan nga jëm fan la yàlla moo ne xam lim nga doon naa jàmm la yàlla wax ko lan nga wax ci Sëriñ Tuubaa ne ak maam Cheikh Ibrahima Fall lu wér la ndax Sëriñ Moussa Ka moo wax téere boobu nga wax mooy boo demee ni nag adduna ndax day bëgg a yéex am gaa yu baax ñee bëgg a yéex ak mbër ñu dem ñee bëgg a seex moom gaa yi xam ne xepp ka mu gis ne waroon ca moom ba topp ko sant si biram toggee mooy Cheikh Adama Gueye ñoo ko romb woon sëriñ ba mu gisoon ba mu liggéey ko ba ñooñu romb ko ba mu ko nee ñaan ma mun ko del mun ko danga xëy gis ma mun ko waaw kon ñaan ma dellu ndax ki may wër du yow kooku leneen la kooku moom xam naa ne moom déwén moom foog ñu waaye daf koy gën a wax rek spécial ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaye moom ba muy wër Serigne Touba rakkam de Serigne Saliou Fall mooy ko am na projet de tegtal ko yu bëree bëree bëri bu dem daaru xafoor ñu war na ko dañuy gëstu rek xam nga dara mais sëñ bi rek dañuy xeetu
kii teg na ci benn waxtaan sànq muy koo xam ni yoonu murit moom lañ njëkk a seexal muy Cheikh Massamba Diop Samb borom Daaru Sam ñetti fan la am gis nga ñu seexal am nag bu mel ni Moussa Cissé di wax mun ko kii daa duy ba fees dali di duyal waaye ba ko sëñ Tuubaa ñaanee dana ko damaa bëgg rek nga def ci suba def ko Daaru Sam soo dem ba kenn meer ndox naa ba dugg bërëbam te sëñ Tuubaa moo ne bërëb boobu kuñ fa ku fa ñëw boo fa ne ak biir su ma la fekk da mu fekk moo tax mënoo fa fekk mënoo fa dugg di génn sëñ Tuubaa fekk la fa tiim naa ay doom yëpp Ahmadou Bamba lañ tudd
Sultan
loo ngay tëj rek sëñ Ibrahima Moussa Seye ñu laa ko sax ñeenti téeméer laa jox ngir dem si Ablaye Ciss moo ko laaj kenn yow Moussa jox ma ñeenti téeméer ngir dem si Ablaye Ciss xam nga koo xam ne dafa ma joxe على العتيق ذات طريق